mu jox ko sunu sëriñ sunu wajur sëriñ Cheikh Ndigal Fall muy yaatal mat sogaas nga xam ne lii nag Baye Fall dañ koo def ngir ndigal waaye defuñ ko ngir yàq ndax fii ñu nekk muy mat sogaas ñun ñii ñuy tuddaay Baye Fall ñu bëri fi lañ daan yaxantoo waaye nag dëkk bi sëriñ Touba moo ko moom titre foncier la saa boo xam te ne ndigal jigéen na ci sëriñ bi ñëw rek ñun dootuñ bëgg dara bëgg sëriñ bi rek moom mooy suñu bëgg te sëriñ bi nag saa bu defar képp koo xamante ne rek xëy na da ngaa jàpp ne ak yàq rek yow yaa yàqu waaye sëriñ bi moom day defar rek ndax fii boo jëfandikoo safara da nga xam ne tey jii nii boo fi ñëwee da nga xam ne tey bu fi maara détail lakk amoon sapeur pompier du fi mën a dugg kenn du fi mën a dugg waaw dafa tombé nag kuy defar da ngay mën ko yàq waaye defar rek lañ bëgg. yeesal dëkk bi it wax nañu ne Cheikh Lahat mas naa génn fii ci këram bi gis ay maire yooyu lay suufu si jumaa ji mu ne ñee lu ñuy def ñu ne ko dañuy lay mu ne waat naa ne da ëllëg yomal xiyaam kenn ci layoo ndax yàlla du fekk kuy setalal suñ Tuubaa mu koy taxalal am na it kuñ daan mag nañ daan wax suñ daan na saw kooku it doonoon na koo xamante suñu it daana nekk fii nii ci Touba daan bële dëkk bi daan ko yeesal wax nañ ne bis daa romb sëriñ bi tànk bu mu yëkkati kën a tàkk ci aras nee na maam Cheikh di laaj loolu lu ko may maqaama yu rëy yooyu ñu ne moom day daa féete woowoon di lay dëkk yi ak di ko bale waaye nag di gaa yi kon dafay mel ni li ci setal dëkk suñ Touba bi jaamu yàlla bu mag la loolee nag la waa kër maam Cheikh Ndiaye Fall tey xëye mu jox ko sunu sëriñ sunu wajur sëriñ Cheikh Ndigal Fall muy yaatal mat sogaas nga xam ne lii nag Baye Fall dañ koo def ngir ndigal waaye defuñ ko ngir yàq ndax fii ñu nekk muy mat sogaas ñun ñii ñuy tuddaay Baye Fall ñu bëri fi lañ daan yaxantoo waaye nag dëkk bi sëriñ Touba moo ko moom titre foncier la saa boo xam te ne ndigal jigéen na ci sëriñ bi ñëw rek ñun dootuñ bëgg dara bëgg sëriñ bi rek moom mooy suñu bëgg te sëriñ bi nag saa bu defar képp koo xamante ne rek xëy na da ngaa jàpp ne ak yàq rek yow yaa yàqu waaye sëriñ bi moom day defar rek ndax fii boo jëfandikoo safara da nga xam ne tey jii nii boo fi ñëwee da nga xam ne tey bu fi maara détail lakk amoon sapeur pompier du fi mën a dugg kenn du fi mën a dugg waaw dafa tombé nag kuy defar da ngay mën ko yàq waaye defar rek lañ bëgg te li ko sëriñ boo ko yërmande ñu xamante ne yàlla am na ko ci jàmm ni yërmande du yaatu la sëriñ Mountakha am ci murid yi waaye defar rek la ci jublu kon nañ jëfee ndigalu sëriñ bi nga xam ne kenn ku ne yàlla li mu bind ci yow muy sa wërsëg foo mën di nekk dina la fa fekk waaw tàmbale nag yomb na waaye àggale moo jafe nañ fexe ba ni ko sëriñ bi tàmbalee kenn ku ne tamit fexe bu liggéey bi àggee ñu sàmm ko ba li sëriñ bi bëgg mu am insha allah rabbi loolu rek lañ ci jublu waaye jubluñ ci ak yàq ndigalu sëriñ bi rek lañ bëgg a dimbal ñun Baye Fall jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare ñoo ngi ñu tey fii ci marché Ocass tey jii ci talaata bi ci liggéey bi nga xamee ne sëriñ bi sant na ko Cheikh Ndiaye Fall sëriñ bi Khady Fall suñu borom yàggal ko lool te wéral ko waaye liggéey boobee nag waa kër maam Cheikh waxtu wu nekk nag ñoom seen lépp liggéeyal Touba ndax si Touba moo wax ne inna lazina saaraxoo li xidmati falamu diyaaru waxsal janna yow yàlla ñi nga xam ne dañ may liggéeyal de nee na buñ fàttali te buñ ko àjjana waaye nañ
tàbbi ca digg ba te liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy li nga xam ne moo jig ab jaam te Sëriñ Tuubaa wax ca Masaalik ne waxila in xadara yawmal baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal wala jawaabal humma maadaamu naa ne ay na ahlul xidma dafa ñun ay na ahlul xidma boobee mooy waa kër Maam Cheikh seen lépp dañ koo aj ci liggéeyal borom Touba ndax mooy jariñe dëkk bii nag di Touba sëriñ bi gis ngeen ba mu koy sanc li taxoon mooy daw li yàlla suñ ca man la dul faussé ni ma ngay jàngale lu bare ci dëkk bi waaye ci taarix dëkk boobee nag la Cheikh Ibrahima Fall daan wax naan a doom Touba day ku mënta ñàkk bañ a def bàkkaar buñ ko dëkk loolu Cheikh Ibrahima daana ko wax kon dafay mel ne dëkkal bii lu fonkoon la waaye lu mu joxoon wàccuwaay wu kawe la yeesal dëkk bi it wax nañu ne Cheikh Lahat mas naa génn fii ci këram bi bu say maire yooyu lay suufu si jumaa ji mu ne ñee lu ñuy def ñu ne ko dañuy lay mu ne waat naa ne da ëllëg yomal xiyaam kenn ci layoo ndax yàlla du fekk kuy setalal suñ Tuubaa mu koy taxalal am na it kuñ daan mag nañ daan wax suñ Bamba Saw kooku it doonoon na koo xamante suñu it daana nekk fii nii ci Touba daan bale dëkk bi daan ko yeesal wax nañ ne bis daa romb sëriñ bi tànk bu mu yëkkati kën a tàkk ci aras nee na Maam Cheikh di laaj loolu lu ko may maxaama yu rëy yooyu ñu ne moom day daa féete woowoon di lay dëkk bi ak di ko bale waaye nag di wax gaa yi kon dafay mel ni li ci setal dëkk suñ Touba bi jaamu yàlla bu mag la loolee nag la waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall tey xëye tey jii ci talaata ji di ñaan si Muntaxa saa borom yàggal ko lool te wéral ko waaye noonu lañ koy ñaanale it Sëriñ Amdi Xadi Fall ñi nga xam ne waxtu wu nekk lépp lu Sëriñ Tuubaa bëgg rek taxaw na temm ngir jëfe loolu ak mbooleem waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall waaye xam ngeen ne it mbooleem buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp ba ci waa kër Maam Saliou Fall ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi waaye mbooleem seex si nga xam ne dañoo gàddaayoo Gànjool Ndar Ndand waaw ba fu nekk ñoom ñëpp tey ànd ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi ngir jëfe ndigal sëriñ bi kon daal mbokk yi lii mooy li nga xam ne moom lañ tàmbalee tey jii ci liggéey bi njabootu Cheikh Ibrahima yëpp a ngi fi nag waaw ndax Maam Lamp suñ Xalifa suñ Sambar suñ Fallu suñ Daam Sooda yéen noonu ci yaatal yu am solo yi ak leeral yi mbokk taali bi yëpp du ko diglu kon mbokk yi liggéey baa ngi noonu noonu la ñuy ànd ak yéen rek ñu topp liggéey bi jaa ngeen jëf Thank you.
wax ma njëkk ndox mi am na wax ma njëkk ndox mi kon njëkk ndox mi loolu mooy yëngu la qualité de la différence kon ndox indi seete bi kon njëkk ndox indi seete bi huit pour attraper une jeune pour nous champion. waaw yàq yi wax yi la gën وكبد الورى والحمى ماذا بنادي أين الحكمة وتجي لك كيف تفعل ومن يقول لك الأمر جيد لقد خمل يمكن بقدم بقدم جريمه تتكلم بقلب كم لا تكلم الكريم أمر رسول الكريم لا تخلي يا كريم سوق تبين بكره اي كريم لكن كريم ده بدي ياخذ مسائل ما كده يا دابي مريدنا يلا تكاو كنال كده تجلي nee na lépp lu ne ci kaw canal bi dañ ko dindi ba mu set huit propreté hygiène civilisation pokale baa ngi ñëw ci ginnaaw lu ngeen attanul bay nañ ko pokale bi permettre na ci yaa ngi ñëw 38 camion lañ am ñoom dañuy taxaw di conférence rek di réunion conférence bi dañ ko tey jàpp na ak Abdoulaye Diop ci sa liggéey ay ca Mouride ñoom dañoo liggéeyloo waaw mais sëñ Modou Ndao mu jàll non sëñ Modou Ndao mu jàll Serigne Modou Ndao Ibnu Baye Cheikh Mbaye moo nekk noonu ci fexe ba fànn nee na nekk huit nee na ndigal fu mu la yebal moo la fay jiitu loolu la ndigal teg nee day gën a neex rek ndigal la nga fajar la soo ko jëfee tuuti rek wóor nañ xet wëcc ñàkk a jëfe ndigal leeru timis la soo ko jëfewul daanu rek lay mujj dañ jëfe ndigal yi ndeyjoor ak càmmoñ lépp la nekk ci kaw canal bi ngay ne les sept Baye Fall si ndigalu Serigne Mountakha jot ko xalif général de Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall Baye Fall si ba léegi tey si talaata bi le 31 mars 2020 seen yeesal marché bi lépp lu fi nekk ñu koy dindi en direct Touba mais lépp lu nekk ci kaw canal bi nañ ko dindi ñu ngi xool canal bi ñu ngi xool canal bi pour assainissement bi Cheikh Ibrahima Fall dañ koy liggéeyloo am na 38 camions
ak ñaari kër mécanique ak benn pokale ñu ngi ñëw pokale yaa ngi ñëw ñu tuut rek may leen ko pokale bi mais ñii seen kapp leen ci c'est que dafay kese moom la yor semaine xaw dëkk bi xaw mbedd yi yéen a ngi dégg nañ ko bàyyee njabootam nii njaboot Cheikh Ibrahima Fall yëpp a ngi fi ak Cheikh ñoom Cheikh dëkk waaye yow ba pare ñu borom ci kër gi si Cheikh moom xale ñu doon ci kër gi wala door njaboot Cheikh Ibrahima Fall yëpp a ngi fi ak Cheikh kii moo ma teg wax la kii sama consultant moomu wala lu tax sama la amal do ko consultant ñu ay tan ñu wax dal ne ko ci jël ñu dal ko ko tay ñëw lépp lu nekk ko le tentere dañ ko ñu ni bu demee ba Italie marché bi tentere la ñu wax tentere nañ la gay tentere bi ñu ci bëgg kër gi nañ ko la ñuy soo demee ba ci Italie da nga naan tentere waaye boo waxee marché bi ñu la faale da nga naan tentere Alaaji Cheikh Moustapha yaa ngi ci biir tentere bi bravo waa jërëjëf ay jëm wuri lépp may nekk nan ko nañ jaar barke dem di ko wax loolu ñu yemoon ne mooy marché bi ku am na soxla talaata 31 mars ne waaye tey jii la ko yaakaar Cheikh na fan xëy na ak mboolem ba lépp Cheikh yi murid yi comme que seen Kaolack ak Dakar Ndar ak Dakar ñëpp doone dina set huit comme ça rek loolu mu doon waaw am na kër léegi juróom xoolal kër bàtt bi sama kër bàtt bi li ci def bu jàll faal donc waaw loolu bu jàll soxla kër bàtt bi pour jëroo ba nga tudd jàmbaar yàgg na l'exceptionnel bravo c'est de Fall c'est de tabax ñëpp yam na comme que maamam bind ko xam jam yàlla yara pour maam suñu daka amul moom kese la maamam bind ko xam jam yàlla yara yaa xaatiya dada si defar ko ma li yam wala ci ci bopp nga xam ne kenn du Serigne Touba moo yoroon ko daal jëm Kébé jëm Bassene moo delloo ko daal jaar Amady jaar Asene jaar Tekelo jëm Béni ñun Moustapha Diop lay woo dëkk Mbacke Moustapha Diop Mbacke Moustapha Diop dëkk Mbacke day jël sa carte d'identité ak sa téléphone ak sa xaalis Moustapha Diop la tudd dëkk Mbacke Moustapha Diop la woo am dugal bi Moustapha Diop macha allah di nga liggéey baa ngi noonu gars yi ñu ngi wàcce magasin yi nekkoon fi canalisation bi nekkoon fi si Touba marché Ocass waaye Yakhine TV nag gis nga lépp loo xam ne xew na fi dinañ leen ko wax macha allah si anam boo xam ne da ngay dem ba liggéey da leen tax a jóg ne liggéey Serigne Touba kon nag mbokku taalibe yi mbokku jullit yi tey si talaata bi 31 mars 2026 Yakhine TV ñëw fii si Touba fas yéene wane lépp lu fi xew Baye Fall yi si seen liggéey kër yi si Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp teew nañu si liggéeyu Serigne Amdy Khady Fall ak borom Touba yaa ngi yàlla teew foofu ñëpp waa sëñ Abdou Aziz Fall monsieur Modou Moustapha yaa ngi leen di seen waa kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar waa Ndar Fall yéen ñu leen seen waaye di siyaar si ñoom Serigne ji am sëñ Modou Ablaye Fall Ndar kon nag ñu koy siyaar baax xalifaam bu baax di ko siyaar muy sëñ Cheikh Bintou Fall sëñ Modou Ablaye Fall Ndar waaye sëñ Mame Cheikh
macha allah gis ngeen liggéey bàyyi loolu magasin yi ñu ngi wàcce yëpp boo xoolee Touba xatoon na xat yoo xam ne yéen ñii seetaan Yakhel TV ku mësaane ñëw màggal ku nga aw am koo aw day jafe lool da ngay gis mbooloo mi ñuy jaay dañoo fàtt yoon bi ba képp koo xam ne gis nga ko maanaam ñu war a jàll du kii lu ci ay kon nag dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim yàlla defal ñëpp jàmm Yakhel TV la chaîne de la Sen nekk ci Touba liggéey sëriñ bi si image yi yem yëpp liggéey bi jëftal la rek ku nekk li nga jëf ngay jël kon Baye Fall moom liggéey rek a ko tax a jóg yàlla na ñëpp am jàmm ci doole Baye Fall barke borom Touba yàlla gis nga gars yi magasin yi ñu ngi bind par benn jal ko fii ñu pare yàq daal di koy génne waaye borom ni magasin yi avec ñu ne nii ku nekk rek waxoon na ñu talaata mardi bi leen fi ñëw daal di yeesal garab ndax création Touba bi kat bokk na si marché Ocass ñu ngi siy joué benn rôle boo xam ne maanaam ñëpp xam nañ ko kon nag ñoo xam ne pour yàq dañoo def pour defar boo xamee noonu rek incha allah yàlla mën na daal di comprendre xam yaa ndax ne leen mu defar la waaye du ñaanal Serigne Mountakha Bassirou yàlla na fi yàlla du ñaanal Serigne Mountakha Bassirou na fi xëy nag ñu ngi koy wax macha allah lépp loo xam ne xëy na rek dinañ ko jaayante daal di koy doole man Sey Ibrahima Fall jërë ngeen jëf kon nag ñu ngi laaj noonu Yakhel TV la Sen macha allah gis ngeen liggéey bi macha allah sant Serigne Touba rek waaw sant rek sant gis nga kooku def ko si liggéey bi macha allah ñaan si barke Cheikhul Khadim yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm waaw ñu yëkkati kàddu si barke Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñun mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax ci ndigalu Sëriñ Mbacke Ngounda Fall di siyaar mboolem mbokki taalibe yi ci ndigal li nga xamante ne bii nii sëriñ bi dañ koo jox suñu góor gi nekk ni di Sëriñ Mbacke Ngounda mu jiitu ci suñu kar mu topp ci ginnaaw ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax tey di ko jégalu ci kàddu yi may yëkkati fi kanamam waaye ndigal loo xam ne bii dañ koo jot ci kilifaam muy borom ndigal mu jot ko ci kilifaam muy Sëriñ Amdi Xadi ñu fas yéene jëfe ndigal li nag ni mu waree dara ba ñëw Sëriñ Mbàkke nag ku topp ci moom amul taxaw moom ndigal rek lay diglu ci ndigal rek lay wéy ñun ñi topp ci moom looloo tax ñu kon noo ngi siyaar bu baax tey jégalu jërëjëf. di siyaare Sëriñ Mountakha Mbacké di ko yàgg ñaanam yàgg fi lool ci wér sëñ Assane Modou Mbende sëñ Assane Fall mu sëñ Assane Fall mu sëñ Ibrahima Fall Babou Dine xalifa général Baye Fall moom ñu ko ñaanam yàgg lool ci wér ci yàgg ñoo digal ñu yàgg ko jëfee ñaan suñ seen Fall mu yàgg fi lool ci wér moom mu yàgg ñu digal ñu yàgg ko jëfee di nuyu ñëpp mbokk tali bi yi ma àndal ñu ne ci liggéeyu bi mu ndigal lii nag dañ see sant yàlla rek ñun Baye Fall moom amuñu lu ndigal li mooy suñu njëriñ waaye ñeen ñi jëriñ it ñun ndigal di jëriñ yéen da jëriñ waa Touba yëpp képp ku di murid rek ndigal moo lay jëriñ képp ku di murid rek ndigal mu ngi sa biir te Touba murid ñoo fi nekk Baye Fall yi ñoo fi nekk taalibe Sëriñ Touba ñoo fi nekk ñoo fi ëpp Touba moom Sëriñ Touba ko moom ay taalibe moom ñoo fi nekk kon nag bu sëñ bi santaane ñëpp ci war a taxaw war cee kontaan ku nekk xam ne yow yaa ñi war a defar Touba ci nga bokk ñi war a defar Touba setal ko dekkal ko jëfee ndigal ci nga war a boole sa bopp ndax képp ku fi bàyyi ko woon ñu faatu nga bu la tëjee ca bàmmeel bee da ngay bëgg mooy sëñ bi seeral la sa taalibe kon nag la muy may taalibe nañ ci sax Touba gii dëkkub suñ Touba la kenn moomu ko tiital foosé la bu ne ñu ngi defar marché bi Baye Fall den fexe si bu ñëwee war na fekk ñëpp ñi ma daaj seen bagage daaj ko ñi ma toon jël seen bagage ndànk jël ko ndax Baye Fall yi bëgg ñoo yàqal kenn waaye nag leen ne moom kenn xamul lu mu nuru nekk Touba nekk ci dëkk suñ Touba bii tiraa nga ji suñ Touba teral la ji tiraa nga ji kaw ji ñu ne maanaam bés sangam dañuy defar nangam nit ñi fa nekk mel ne yëguñu ko wala mel ne yëguñu ko mel ne defuñu seen boobu ay talibé loolu lu mën a ñàkk la lu mel ni bu amee ñëpp war a jóg taxaw ku nekk sa place la fa nekk nga defar ko ndànk
jël say baax ndànk denc ko bu ñëwee fekk maanaam la fa des ko su ñëw bu mu yàqal kenn ñu dindi ko waaye sëñ bi santaane ku nekk mel ne boo sa bopp nag loolu moom war nañ ko xoolaat bu baax a baax ndax koo ci ne doob taalibe mu mer te boo nekk ci dëkk bi nag ci bu sëñ bi santaane doo def ba tey doo bàyyi kon nag lay du taalibe moom nekkoo ci kon nag nan jéem a góorgóorlu ci taalibe jéem a xoolaat suñu bopp xam ne wërsëg wi day jeex àddina day jeex li ñuy jëriñ tey ëllëg maanaam mooy ndigal Sëñ Tuubaa waaw jëfe ndigal yàlla yi loolu moo ñu jëriñ tey ëllëg loolu nag lanu koy may nag bu ndigal ñëwee mu mel ne ndigal loolu da neex mu neex ñu ku nekk xam ne yow yaa ci ñu war a defar Touba ci nga war a bokk ab taalibe nga ndax kenn nanguwul ñu génne Touba kenn nanguwul ñu ne la maa doo taalibe ñi si ko jébbalu ñëpp koo ci ne doo taalibe mu mer koo ci ne bokkoo Touba mu mer Sëñ Touba boole ñëpp ñàkk fay ndox ñu ñàkk fay ndox ñëpp ko bokk ku nekk boo bésab rëbë na day xelli te loolu Sëñ Touba ci Sëñ Touba lay jógee dégg nga kon nag bu ne dañ defar dëkk bi nag ku nekk yaa ci xool war a gis sa bopp kenn war a cee génn sa bopp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégalu ñëpp nag di ñaan yàlla nag ñu gën a góorgóorlu rek ñu gën a góorgóorlu jërëjëf ñu ngi sant ñëpp di gërëm lépp la nekk ci kaw canal liggéey bi Baye Fall yi si ndigalu Serigne Mountakha jot xalif général de Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall Baye Fall yi si ba léegi tey si talaata bi le 31 mars 2026 seen yeesal marché bi lépp lu fi nekk ñu koy dindi yokk en direct Touba pour assainissement bi c'est que dafa dañ ko lëkkaloo am na 38 camions ak ñaari kër mécanique ak benn pokale yi ñu ñëw pokale yaa ngi ñëw ñu tuut rek may def ko pokale bi mais ñii c'est 86 c'est que dafa ay kese moom la yor ñëw semaine xal dëkk yi xal mbedd yi nañ ko bàyyee njabootam bi njaboot Cheikh Ibrahima Fall yëpp a ngi fi ak Cheikh ñoom def dëgg yàlla yow de pare ñu borom ci kër gi si seen lan xale ñu dem ci kër gi wala door njaboot Cheikh Ibrahima Fall yëpp a ngi fi ak Cheikh tali bi lii boo ko gisee mooy ndigal rek moo tax li am te ndigal lii ndigal lu fi yàgg la muy jëfe ndigal ñun ñi nga xamante ne nag ñoo na ci liggéey bii di Baye Fall ci ndigal la Sëñ Khady Fall leen nu sant mooy liggéey bi mu liggéey ko ci tey ak yar ak taalibe bu ko defee bokk taalibe xëy si nañ ci ndigal di ñaan sëriñ bi li mu bëgg ni mu ko bëggee yàlla nañ ko may noonu te muy def ko ci jàmm tàmbali ko ci bisimilah egg ci alhamdulilah rabbil alamin di ñaan nag sëriñ bi mu defal nu tawfiix ju man yoo xam ne lu mu sant man ko def ah seen bi nga xamante ne mi ngi mooy yàq noo ngi leen di ñaanal saa borom guddal seen fan tuwél seen ci teebal seen bëgg te yokk seen liggéey ni ngeen ko bëggee waaye dal na ñëpp xam ne lii ndigal la ndigal nag moom jëfee te sëñ bi lu mu nu digal lu ne lu ñu jëriñ rek lay doon kon na ñëpp xam ne ndigal moom jëfee li yàlla dogalee nag lii am ñëpp seen xol set na ndax ak defar rek la sëñ bi ak defar rek kon noo ngi sant bu baax ci taxawaay bi ak yéen a ndigal li nu sant bu baax nu sant bu baax waaw nu sant bu baax waaw noo ngi sant bu baax noo ngi sant bu baax noo ngi sant bu baax waaw may waaw bala muy wax di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha rek daa ko suñu moom yàggal lépp lu naa Sëñ Tuubaa rek yàlla ko saa borom mootali barke Sëñ Tuubaa ñu nag ay Baay Faal lañ quoi jëfare la xam parce que lii lépp maam Cheikh Fall moo ko waral bu nee jëf rek bu nee digg rek jëfe quoi waaw di ñaanal waaw lépp loo xam ni daal liggéey ko rek yàlla na ci dajale ngërëm Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf La